dal leen ak jàmm dalati leen ak jàmm mbokki internet yi yéen ñi nga xam ne yéen ngi wéy di abonné sur ma chaîne YouTube IYAT TV di leen di wax ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi ñu dikk ak yéen ci seen jàngat yu yaa yi nga xam ne rek ñi ngi koy faral di amal saa su ne dañuy dikkaat niki tey nag ci coow li nga xam ne rek ñu baree bari jàppoon nañ ne coow loolee daal dinay fay wante kat dafa mel ne coow loolee dafa commencé di judduwaat fii ci réew mi di Sénégal muy diggante bu nga xam ne mën nañ ne diggante bu ko gën a tàng ci diggante yi amul di Ousmane Sonko Adji Sarr moomee nga xam ne nag gannaaw sortie bi nga xam ne rek moom la mujj a def ñu baree bari newoon kat moom pare na ci li nga xam ne moom mooy dossier bi ndekete tey la gën a téye ba mu gën a dëgër ci li nga xam ne moom mooy dossier bi ñu yaakaar ne day bàyyi moom mii di Adji Sarr daal di gën a confirmer nekkat Ousmane Sonko daf ko doon jéem a tëddee mbir mu doy waar moomee nga xam ne nag jot na ko yëkkateeti moom mii di Adji Sarr gannaaw fan yi ci gannaaw ba ñu gisee nekkat jot naa dem seeti ki nga xam ne rek moom mooy kilifaam ci wàllu diine foofale ca Ñaseen loolee nag ñu bari jàppoon ne dina tax mu daal di wàññi li nga xam ne rek moom mooy gàllaajam tekk tamit li nga xam ne rek moom mooy ay ndombaam ci wàllu wi nga xam ne rek moom moo tax ay sénégalais yu baree bari jéppi ko ba sax am na ñu nga xam ne jàppeetuñ Adji Sarr mu nekk nit moom mi nag gannaaw sortie bi nga xam ne rek def na ko ak kàddu ya nga xam ne rek jot na ko yëkkati nekk ay kàddu yu nga xam ne rek yëngalaat na li nga xam ne rek moom mooy dossier bi mbaadu nag ki nga xam ne rek moom mooy Mamour Diallo moom mi nga xam ne taqaloon nañ ko ci mbir mi ba taxoon sax mu doon génn moom it di artu nekkat moom dafa nekkati ci tànk yëngalaat li nga xam ne moom mooy dossier bi dossier boobu nag gannaaw ñiñ si taqaloon nekk ay nit ñu bari ba taxoon sax ki nga xam ne rek moom mooy Adji Sarr amoon fi ab diir bu nga xam ne rek nee na mër kenn xamul woon ci lan la nekk ndekete yoo booba xardawul dafa wuti doole ak complot bi ña nga xam ne rek ñoom la ko siqal mu nekk nag dil bu nga xam ne rek mën nañoo jàpp ne ci dil yi nga xam ne ñoom ñoo gën a sérieux ci dil yooyu la bokk ndaxte kat loo xam ne fukki nit ak ñeent ñàkk nañ ci seen bakkan ci loo xam ne France daal di xëddeen ne kat loolee lu jara def taxaw seetlu la kon nag est-ce que ñi nga xam ne ñoom ñooy xambu taal bi jaaduwul te tamit jotul ñu daal di rocc li nga xam ne moom mooy matt yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci biir taal bi ndaxte kat dossier bu nga xam ne ñaari at yaa ngi koy topp te tamit mënoo am lenn lu nga xam ne rek lu leer ci sa bopp la booba ba tey kon nag dañuy jàpp ne suñu justice moom moo justul wala sax ñi nga xam ne rek ñoom ñoo yor lépp lu dellu ci wàllu yoonal ci biir réew mi seen xam-xam des na lan moo tax seen xam-xam des na nekkat ay convocation yu nga xam ne rek yu takku la kenn mënu koo lim yu dajee ci ndoddal ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko l'enquête bi di dox booba ba tey lu mat ñaari at mënuñoo wax mbir mi kat nii la demee kon nag mën nañoo jàpp ne suñu justice am na lu nga xam ne rek moom moo ca des loolee ca des nag waral ñu baree bari nekkat est-ce que nekkul ne sénégalais yi ñuy foowe moom moo tax nanguwuñoo génnee li nga xam ne rek moom mooy dëgg ci biir mbir mi ndaxte kat sénégalais lambda yi nga xam ne sax dañoo yor seeni bët di xool ñoom ci seen bopp dem nañ ba xam ne lii nga xam ne moom mooy dossier bi di dossier bu vide di dossier bu nga xam ne ñu bari daal di nañ ci génn àdduna dossier boo xam ne nit ñu bari jot nañ see daal di jaare tëdd ci kaso di dossier bu nga xam ne nag dossier tappale la loolee kat waroon nañoo xam ne depuis au début waroon na fee mën a jeex wante kat lu def waxu lu ay di njàmbat du samay wax moom mi nga xam ne mooy Adji Sarr di ndey mbill gi nga xam ne rek mën naa jeexal mbir mi ñu yaakaar ne woon sax gannaaw bu génnaatee ci mbir yi nga xam ne rek nekkoon na ci di ay jafe-jafe gannaaw nag bi ñu gisee ki nga xam ne moom mooy Gabriel Kane moom it génnoon defoon benn sortie bu nga xam ne rek mën nañ ne waroon na li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi doon xamle foofee que ne ki nga xam ne moom mooy
Adji Sarr àndatul ak li nga xam ne rek moom mooy am xelam. mën nañ ne sax kàddu yooyee ba mu ko yëkkatee moom mi nga xam ne mooy Gabrielle Kane ñu baree bari gëmuñu ko woon te tamit li ñu jàppoon moom mooy ni dafa bëgg a seetal derub ki nga xam ne rek moom mooy Adji Sarr wante kat bu bëggee set il faut que na dem uti kayiti dof yoo xam ne day wane ne kii ni kat dafa doppooral te tamit wérul su boobaa sénégalais yi danañ ko may jàmm wante kat génn yor saw lamiñ takk say rajo di wax mën nañ ne loolee mënuñu see gëm lenn lu nga xam ne rek waxi nit ku nga xam ne la dafa jéem-jéem ba tële gannaaw tële googee mu tële nag tax muy def li nga xam ne moom mooy ay pexe wante kat pexe moom pexe la rek bu jubee baax na wante bu jubul na nga xam ne niñ koy faral di waxee feccum koo xam ne mënta fecc la ñiy seetaan ñoom ñooy njëkk a sonn loolee nag moom moo dal kii di Gabrielle ci layal ak li nga xam ne moom mooy jéem a teggi ay tuuma ci kaw ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr gannaaw sorti boobee nga xam ne rek defoon na ko te sax mën nañ ne sorti boobee ak génn gi Adji Sarr génnoon dem ziyaare ji ki nga xam ne rek moom mooy ab sëriñam mën nañ ne diggante boobee soreewul te boobu sax ba muy dem mi ngi ànd ak li nga xam ne rek moom mooy am xelam ànd ak li nga xam ne moom mooy am xelam loolee sax tax ñu baree bari daal di jàpp ne ki nga xam ne rek moom mooy Adji Sarr jamono yi ñu toll nii kat am na lu nga xam ne rek lu ko manqué la muy ànd ak boppam moom dongu fa seenee dem ci biir nit ñi pour nag wane ne moom sénégalaise la comme sénégalaise yëpp loolee kat mën nañ ne manqué na ko de trop wante kat taxul kenn daal di koy bàyyi ndaxte boobu ba tey réseaux sociaux yi ñu ngi koy jaaba jonge di xamle di indi li nga xam ne moom mooy ay réponse yu clair que ne kat kii nga xam ne moom mooy Adji Sarr gannaaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gannaawam di ko jéem a buux saa su ne di ko jéem a buux jamono ju nekk nañ xam ne bés bu tàngee ñooñee dañuy daw donte le nag ki nga xam ne moom lañ ci gën a ràññee di kii di Mamour Diallo gis nañu moom it ba tey tegguwul lii di tànkam bu ñu seetloo nag dañuy gis ne kii nga xam ne rek moom moo nekkoon ab avocat di maître El Hadji Diouf ñu baree bari gis nañ ne gannaaw ba ordre des avocats daal dee wàccee li nga xam ne moom mooy ab dogal teg ko ci kaw ndoddal ki nga xam ne moom mooy maître El Hadji Diouf booba ba tey dafa wàññi bu baax a baax wàññi googee nga xam ne nag moom mi daal dina koy wàññi di maître El Hadji Diouf mën nañ ne moom moo tax kenn gisatul relation ak ki nga xam ne rek moom mooy Adji Sarr ba tax sax sorte yi mujj a génn kenn gisu ci kii di maître El Hadji Diouf donte li na ko au début mën nañ ne ñoom ñaar foo tourné da nga gis ka ca des mu di ko layal fu mu mën a nekk yematul sax ci tribunal ba wante kat direct yi nga xam ne sax dañ ko daan def ñu yegg ba ci di ko jéem a montaasal li nga xam ne rek moom mooy ay waxam nekkat nit ku nga xam ne rek mënul dafa war a xam ne mënul nit bu tëlee daa war a xam ne tële na donte le nag mbir mi ñëpp xam nañ fan la wànnent mujjee ak ay gëtam wante kat ñi nga xam ne ñoom ñoo yor dëgg gi jamono yi ñu toll nii mën nañ ne ñoo fa seen wut a joxe li nga xam ne moom mooy dëgg googee nga xam ne rek képp koo xam ne yaa ngi ci biir Sénégal yeewoo fi muy góor di jigéen ngay mag wala sax ngay ndaw xam nga ne kat jamono yi ñu toll nii dëgg gi benn boor la féetee te ki nga xam ne nag moom moo ko jël ñëpp xam nañ ko di leen di jaajëfal te di wax ngeen di wéy di abonné